L'invité du jour sur Alkouma FM 107.0. Harouna Kanouté Contrôleur régional des finances de Tambacounda. Voilà, yow financier nga te ku ne financier aussi ne économiste ñoo namp benn ween donte xëy na bokku ñu bàyyi. Voilà donc ma bëggoon xam coronavirus bi nit ñi conséquences sanitaires la ñu gën a bàyyi xel mais conséquences au plan économique ak financier moo nar a gën a doy waar parce que xam nga dëgg nit ñi ñu bëri liggéeyatuñu en Europe ki am na usines yoo xam ne li yàlla xam doy na économie mondiale bi fi mu nii mu ngi au ralenti loolu ban jafe-jafe la mën a jural suñu réew yi nga xam ne seen loxo jotagul seen ginnaaw. Waaw merci Macky parce que c'est vrai que comme les nit ñi niñ koy waxee coronavirus moo lëmbee adduna bi fi mu toll nii bon nit ñi ñu ci gën a bari boo xoolee donc maanaam wàllu wér-gu-yaram bi la ñuy gën a bàyyi xel ça c'est sûr et certain donc ci wàllum boo xoolee ci médias yi wér-gu-yaram bi ñaata nit ñoo am contamination fan la toll et cetera ñaata ñoo wér ñaata la yóbbu donc nit ñi loolu la ñuy gën a bàyyi xel en général la majorité ñi gën a ëpp ci nit ñi loolu la ñuy gën a bàyyi xel mais aussi cela ne veut pas dire que côté bële maanaam ci wàllum koom-koom nit ñi bàyyiñ ci xel parce que nit ñaa ngi ciy gëstu maanaam économistes yu mag yi ak financiers yu mag yi ñoom déjà ils ont fait leur prévision xam nañ ne au niveau ci wàllum koom-koom maanaam coronavirus bi dina am ay conséquences ça c'est sûr et certain parce que boo xoolee maanaam boo ne entreprise mu tëj pendant une semaine à la fin bu weer dee mu war a fay maanaam liggéeykat yi mu war a fay charge fixe yi mu war a fay maanaam bor yi nga xamante ni yooyu la jël auprès ci banques yi donc loolu day jafe di nga dem sax ba gis ay entreprises yu tëj parce que mu attanuñ ko donc conséquence boobu nit ñaa ngi ciy bàyyi xel ça c'est sûr et certain parce que même bu dul coronavirus bi boo xoolee ñu si gën a bari économistes yi gën a bari en général bu amee feebar dañuy gëstu maanaam coût économique feebar boobu donc c'est ça a été la même chose avec le sida ça a été la même chose ci bon en fait ci pays ñi nga xamante ni maanaam réew yi nekk tugal ñoom toujours noonu la ñuy procéder dañuy naan ne maanaam feebar bi ci wàllum koom-koom lii la ñuy jural musiba bi la ñuy jural donc c'est ça nit ñi ñaa ngi koy bàyyi xel peut-être que maanaam urgence bi tey jii fi mu toll ni mooy naka la ñuy def pour maanaam feebar bi ñu mën daan ko donc ñu circonscrire ko donc fi mu toll ni loolu lay principal problème nit ñi. mais gis nañ ne réew bu mel ni Sénégal lu muy consommer lu bëri da koy jéegaane maanaam da koy importer wax nga ko léegi ci say kàddu nga ne réew yi nga xam ne ñun foofu la ñuy importer suñu produit réew yooyu bu amee jafe-jafe yaakaaroon ne weer yi di ñëw ak at yi di ñëw affaire bi dina gën a tar Sénégal ci lu mel ni ceeb ak les produits laitiers ak yeneen yoo xam ne ñun amuñ ci autosuffisance dañuy importer te pour que nit ki mën laa jaay fallait que moom mu doylu am lu doy du moins mën a jaay li ëpp li surplus bi mën koo jaay est-ce que ñoom du ñu am jafe-jafe production ba tax na lu ñuy produire du leen doy su boobaa est-ce que dina mën a xalaat jaay. waaw ça loolu moom ça c'est vrai mais tollooguñ foofu sant yàlla dañuy ñaan yàlla rek bu affaire bi yàgg parce que bu yàggee c'est sûr et certain que problème boobu dina am maanaam Sénégal boo xoolee lépp li nga xamante ni moom lay dunde te ñuy ràññee ci ceeb bitim réew la koy jëlee parce que amaguñu autosuffisance alimentaire ci fànn boobu mais comme li ma ko waxee sànq rek dafa fekk état déjà mu jël ci ay mesures donc maanaam état noonu lay fonctionner da ngay def say prévision da ngay naan ne en cas de donc war naa am tel stock pour en cas bu fekkee ne problème am na stock boobu mu mun ñu téye pendant 3 mois 4 mois 5 mois en attendant que ñuy ut beneen solution ñuy am beneen pexe donc c'est sûr et certain que autorités yi jël nañ mesures yi nga xamante ni yooyu la ñu war a jël ci fànn boobu pour que dara bañ a manquer c'est sûr et certain que fii ak ay diir moom dara du manquer mais dañuy ñaan yàlla rek yàlla bu kii bi yàgg parce que bu yàggee moom maanaam njënd ak njaay bi diggante ñi nga xamante ni réew yi nga xamante ni dañoo am corona ak Sénégal dina xaw a doy waar trop parce que boobaa ceeb du mën a ñëw meew du mën a ñëw ak leneen donc loolu ça va poser problème. est-ce que loolu du impliquer aussi inflation maanaam njëgi bu yokk. mais c'est ça qui va créer l'inflation parce que produit bu manqué rek automatiquement prix yi day flambé donc prix bu flambé rek donc loolu mooy maanaam day jafe maanaam prix bi day yéeg donc loolu mooy andi inflation c'est sûr et certain que bu yàggee finalement fu lañ jëm parce que dootoo gisati benn produit donc produit boo gis bi doon jar tey 1000 francs mën nga ko jëndee sax 10 000 francs. loolu nag
nag day gën a wàññi doole pouvoir d'achat sénégalais sànq laaj naa la ko si nasaraan parce que ndóol bi du gën a yokku ak chômage bi. waaw li ñuy ñaan yàlla mooy mu bañ a yàgg mais c'est vrai que conséquences yi moom fi mu toll nii ci wàllum koom-koom après lañ koy gis ndóol bi xëy na la plupart des sénégalais ñu ëpp ci sénégalais yi boo xoolee seen loxo jotul seen ginnaaw bon ñi nga xamante ni aussi seen loxo jot na seen ginnaaw te demeewul noonu maanaam seen loxo jot na seen gannaaw lu ñuy wax la classe moyenne ñooñu tamit nañ ci sonn ça c'est sûr et certain parce que boobaa bu yàggee maanaam fi nga daan dépenser 100 000 francs bootul di nga fa dépenser 400 000 francs te boobaa dina laal sa épargne ñi nga xamante ne amuñu nag ñoom dañuy gën a néew doole ça c'est sûr et certain bu yàggee comme li ma wax rek li ñu war a gën a ñaan yàlla rek mooy que affaire bi bañ a yàgg confinement bi na yem ci 2 semaines wala 10 jours maximum coronavirus moom fàtte nañ ko dem na c'est fini là les choses vont revenir à la normale. rajo Alku moom mu ngi lay gërëm di la sant. waaw merci beaucoup man it maa ngi leen di gërëm ci seen tànk bi te ñaan yàlla rek ñëpp ñu maanaam gouvernement bi mesure yi mu jël ku nekk yaay sa magu bopp am na leen li nga xamante ne aussi nit maa ngi dégg nit ñi naan am na amul et cetera yooyu c'est de faux problème dafa maladie bi dafa am donc chacun d'entre nous c'est pas le gouvernement seulement mais chaque Sénégalais ku ci nekk sa côté war nga ci mën a liggéey nga conscientiser sa waa kër yow mi sa bopp nga xool nga changer doxalin par rapport ak situation bi. ñu ngi lay gërëm di la sant. Merci beaucoup Alko.